yow damay juk taxaw sax mën a wax ak yow. mbaa jàmm la papa Suluxu mbaa jàmm la. mbéppe laa la wax bul ma tojal yaa ma mag fuuf ak sa gàttaay bi ngay mel ni satala. xam nga lan laa lay yëgal nag ma dimbale deman xamoo ko la respecté nag. yow xanaa ku la xamul. ma ne yaa ngi maam Ablaye Wade yéen a maase yéen a foondoo. waa jërëjëf mag Ablaye Wade ñoo foondoo waaye dëgg naa yow ak Aline Sitoé Diatta ay xaritu benn bakkan ngeen woon. yéen a doon ànd di dóor dàkkee di langa buri yow ko xool sa tëstën yi xam ne man nga. lii laay waxati sa ndof gi. yow Aline Sitoé Diatta bi muy dund man damaa judd. yow may ma jàmm maamu Aline Sitoé Diatta sax yaa ko mag yow ba ma la xamee ba léegi nii nga toll màggoo changé woo li tax waa koñ bi di la woowee jabaru Kirikou xam nañ ko de. Kirikou est petit mais il est voyant. waaw wuy ma léegi garaawul nañ bàyyi wax jooju. man dama la soxla woon moo tax ma ñëw fi. waxal loo may doyee te nga dem sa yoon. sa doom bu góor bi moom amul jabar de ah. kan Malick. voilà moom la te mu coofe nii rek. coof ak yabooy laa ci yemale. waxal loo koy doyee. waa papa Sulux moom comme amul jabar nag. du ma takk ma ñëw di leen ceebal ngéwal. ceeb yu neexaa leen toggal. mukk si àdduna xalaatuma ko. loolu dee moo ma ko gënal. sa affaire la ak sa ndel bu ngandi man dem naa sama yoon. waa jërëjëf demal ak sa gàttaay xool ko muy mel ni jaxatu. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañuy yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen